mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko andil boo bëggee ci bande yooyu mën ngaa jokkoo ko Baye Sohaibou Diop rajo Daarul Muxti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Sohaibou Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV dellu siwaat nañu di leen nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo beeg ziara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Sëriñ Muntaxa Mbakke di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp waaye di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi toog toogaayu borom Daarul Muxti ak rakkam Sëriñ Xaalit Mbakke di ñaan sunu borom yàggal leen fii te wéral leen ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génni ko di nuyu mbokk yi nekk ci kippaango yépp ak way njañse yi njañse maanaam di def ay commentaire mbokk yi xam ngeen ni noo ngi ci waajtaayu màggaluk Daarul Muxti mu am jëmm joo xamante ni su màggaluk Daarul Muxti masaana jub yitteem jëpp mooy xamle borom Daarul Muxti muy Cheikh Omar Bamba Diop sunu borom teg ko ab nattu ñu ñaan ñëpp ñu nuy déglu ñu ñaanal ko ndax sunu borom teggi nattu boobu ndax jàmbaar la woon lool ci waajtaayu màggalu Daarul Muxti nee naa leen man de mooma ci noppaloon lool ci waxtaan yi ci télé yi ak rajo yi mbokk yi ñëw nañu ak yéen ci ñeenteelu pàcc bi muy 4e épisode bi diggante borom Daarul Muxti ak Serigne Touba boole gi leen sunu borom boole ñëwoon nañu ba bi ko borom Daarul Muxti sañcale Mbàkke Bari mu war a bàyyi ko ci pàkk bu tedd bi di Touba gannaaw ba mu fa defee juróom-ñaari at mu sañcal ko Mbàkke Bari ca Jolof
sëriñ bi dem fa ci ñaari fan ci aw kori dëppoo woon ak fanweeri fan ak benn ci weeru mars atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom le 31 mars 1895 dëppoo woon ak ñaari fani korité atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñaar ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1312 la mu leen waxoon ni leen sëriñ bi da doon ñaan sunu borom ku ko féete ak wet ci liggéeyam bi sunu borom may ko borom Daarul Muxti ba tax mu daan ko jëfloo ndax ba mu ko ñaanee sunu borom moom may ko ko bi borom Daaru Muxti feeñee ca Poroxaan li sëriñ bi njëkk a def mooy njëkkante ko ak saytaane daal di sëñi cëri borom Daaru Muxti yëpp sëñi nag mooy li wax léegi blindé ndax da ngay gis fu ñu denc am koom bunt yi dañ koy blindé ba du neex a dajji kenn du mën a bëtt ba egsi ca moom ba di fa yàq dara soo demee ci réewi Europe yi fi ñuy jaayee essence rawatina guddi ñiy jaay dañuy nekk ci barab yoo xamante ni ay verre blindé bal du ko dugg dara du ko dugg ngir aar la fa nekk sëriñ bi noonu la def borom Daarul Muxti bi mu feeñee bu aar ko ci seytaane ba tax borom Daarul Muxti dundam gépp musula jëf lu may lu xalaal lu dagan jële naa Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mi doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti mu ni sëriñ bi daf daa yittewoo li ak njabootam di jëfandikoo ci ab dund di bàyyi ko ci borom Daarul Muxti ndax lépp lu bàyyi ko ci borom Daarul Muxti rek lu dagan la maanaam lu xalaal la bi sëriñ bi ñëwee Mbakke Bari juróomi weer la fa am rek noon yi tàmbalee yëkkati ay kalaame yëkkati waat sax laay wax ndax kalaame ya ma nga jëkke woon ci bi mu nekkee Touba ba tax gouverneur Clément Thomas ñëwoon ci sëriñ bi ngir mu tasaare mbooloo mi te sëriñ bi gàntal ko kon bi mu sañcee Mbakke Bari kalaame yi ak tuuma yi jóg na ba taxoon l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc ñëw Jolof def ab rapport ci fukki fan ci weeru Sulet atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom rapport bi mu njëkk a def ci sëñ bi le 10 juillet 1895 la ko def te lépp di ay tuuma yoo xamante ni dara amu ca bi loolu amee tubaab yi di woolu sëriñ bi borom Daarul Muxti la tànn yebal ko jox ko bataaxel ab leetar ngir mu yët ko gouverneur Moutet
ca Ndar sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ci saw sakkoor ni Bamba yebal maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati mu boole ko waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba naa leen garab wàngaas ba mooy tiitër ba dinaa falet wàngaas ba déjji buut ba sànni ca àll ba tasaare tool ba mu ne nag maa Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkke dër dër kon doy gu borom Daaru Muxti doy Sëriñ Tuuba tax na mu yónni ko ci gouverneur Sénégal boobu nga xam ni amoon na sañ-sañ mi li tubaab di wax ay pouvoir yoo xamante ni ku mu woo ba nga ñëw bu ko neexee mu tëj la bu ko deekee mu faat la bu ko neexee sax mu gas la suul te kenn du ko ni lu tax nga def ko amoon na sañ-sañ boobu muy ay pouvoir te booba borom Daaru Muxti ci fanweeri at lay toll waaye xalaatul loolu yépp ndax tey sa mag bu la woon di la yónni ci procureur wala commissaire wala commandant brigade gendarmerie man nga ko naan ah waaw bu ma demee mbaa du def lii mbaa du def naa waaye borom Daaru Muxti jot na ndigal ci sëriñ bi te mooy yóbbul leetar bi boo demee nga jox ko gouverneur sa loxo loxoom borom Daaru Muxti ndegam ndigalul sëriñ bi jóg na ak lu ko ca man di fekk daf ko cay fekk waaye faw mu jëfe ndigalul sëriñ bi loolu moo tax mu dem yóbbu leetar ba taxaw fa taxawaay bu mat sëkk ànd ak fit wu mat sëkk wala fi dañuy wax ni ku ñime dañu laa déy te moom ndagam Sëriñ Tuubaa moo ñaan sunu borom ba mu may ko ko sëriñ bi du ko seetaan ndax jële naa ci sëñ Mor Soxna Lo yàlla na sunu borom yokk ay leeram mu bokkoon ci imaami jumaay njaareem ji mu ni ma sëriñ bi de ba mu yónni borom Daaru Muxti Ndar ba mu ko joxee leetar ba moon ko gannaaw da ko woolu mu ñëw nee na sëriñ bi ñoddi ko taf ko ca lay nuroog dënnub doomu aadamaam ni ko Ceerno demal ak sunu jëmmu nu des ak sa jëm moo tax ba mu demee njàmbaar ga ak fidwa tax na gouverneur naw ko lool bala ko borom Daaru Muxti wax mu jàpp ko ndax gouverneur te doon woolu sëriñ bi këyit yi mu ko yónni di ko woolu muy convocation bi buñ ko joxee noon yi ñoo koy gàllankoor duñ ko yóbbu naan ko nag ko woolu ku ne dana ñëw wuy si la ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba moom doo ko fi gis waaye bu borom Daaru Muxti demee xamal ko ni ko sëriñ bi de mustu jot wenn këyit u bàyyi ko ci yow di ko woolu gouverneur gëm na ko ni ko nag léegi leen rek laa lay laaj ndax boo demee sëriñ bi dana wuy si wala déet borom Daaru Muxti ni ko bu ma demee sëriñ bi dana wuy si Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla nañ ko sunu borom fayal bi muy woote màggalug Tuuba atum junne juróom-ñeenti téeméer
ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent màggalu Tuuba 1979 ma nga nuy nettali yónneen bi sëriñ bi yónnee woon borom Daaru Muxti ci gouverneur. nee na bi mu waxee loolu gouverneur daf ko ni man de yónnee woon naa ay soldaar ngir ñu jëli ko waaye lii nga wax de gëm naa ko. ndaw la ma yebaloon ngir mu jëli ko danaa ko yónnee ab télégraphe ni ko na toog fa mu ne ba waxtu wi nga waxanteeg man ni sëñ bi dana génn jot su génnul nag mu doog a yegg Mbakke Bari. Cheikh Abdoul Ahad Mbakke nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan ngu ñura ñu ko dama soxla fas woo xamante ni du tële mu ni ko fas wi ci wudd bi day muy wanag bi wudd mooy fi ñuy yeewu aw fas yeefalu bu yetti at a ngi fi mu yetti at yoo xamante ni dañuy xont fas wi te du def dara mu ni ko waxuma la tële waaye tërëf du ko def. borom Daaru Muxti di ko nañ ma ko takkal bañ ko takkalee mu daal di dem fekk commandant Ndar boobu di l'administrateur Leclerc fa mu campé moom Leclerc bu muy bind rapport am ci fukki fan ak juróom ci weeru août mu ngay wax ni Ibra Faati rakki sëriñ bi waxtu tisbaar la ñëw fa ma nekk ma fàttali ko ni ko jot naa ndigal de ngir toog fi ba ëllëg ci tisbaar bu sëñ bi génnul nag ma song Mbakke Bari. nee na ci la tàggatoo ak Ibra Faati gannaaw ba ma ko doon jéem a tiital woolu ay soldaar ak seeni jeesi mu xool ma rek daal di muuñ. nee na ma boole ko ak ma Abdouloo ak Ahmadou Ndiaye ngir ñu ànd ak moom dem Mbakke Bari ànd ak sëñ bi wuy si ma waaye ñooña bëggoon nañu la borom Daaru Muxti wax deñ tax ñu ni ko nañu fanaan waaye mu ni moom du fanaan ñu bàyyi ko moom rek mu dem waaye sëriñ bi moo ko jàngaloon xam-xamu biddiw ba ci biddiw yi la sukkandiku bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi léeg-léeg mu laaj ndax Cerno egsi na ñu ni ko ñëwagut. Sëñ Abdou Lahad nee na bi borom Daaru Muxti egsee fekk sëriñ bi julli ba noppi sëriñ bi da koo lëng ñoom ñaar ñu dox jëm ci kër ga borom Daaru Muxti di ko nettali yoon wi mu ni ko Cerno bu ma yàggal dara mëtuma nettali démb ci takkusaan ba ngay waxanteeg nasaraan ba ci loolay nuroo ab dett mbeer xorondom yi doon dox ci seen yel yi maa ngi doon jàkkaarloog moom ni ko mbir mi day dafa tilim tilim ju rëy joo xam ni dafa laaj saabu bu mag ma dem fóoti ko te ñëw ni ko Cerno demuma fenn damay liggéey sama njaboot gi rek laa bëgg nga yoral ma leen fépp foo ma leen mën a yoral ci Sénégal. Sëñ Laat nee na bi ñu demee bay bëgg a duggaat ci kër gi sëriñ bi dafa tudd yàlla ca kaw ni ko Cerno mu ni ko Mbakke mu ni ko man kat sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci biir kër gi dafa xaraam kon nañu ma takkal fas wi ma daldi génn. ñu dajale kaake yi muy godaar yi bagaas ci sëriñ bi mu jël loxoom ndeyjoor ba teg ci boppu Cheikh Moustapha bopp càmmooñ ba mu teg ko ci boppu sëriñ Fallilu Mbàkke di leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer dénk naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk naa leen seen baay Cerno. foofu it saa bu ma fi egsee damay wax ni am na ñu wax ni sëriñ bi
waxul ni dénk naa leen seen baay Cerno ndax du dénk yàlla di ca teg leneen. ma ni leen waaw bu ko sëriñ bi waxutit da koo jëf. nit ki mën naa wax te du ko def waaye jëf moom mooy li wóor te sëriñ bi ak lu mu yilifoon ak yoon wi Cheikh Abdul Xuddus wax na nu ko ba tàyyi lépp ci loxol borom Daarul Muxti la ko bàyyi woon. kon moo ko ñaan sunu borom may ko mu yar ko na mu bëggee mu mel ni jàngal ko lu doon fànnu xam-xam ba mu ngéeju ca mu ni nag kon lii bokk na ci li taxoon may ñaan sunu borom mu may ma Cerno tey tàggale ni maag sama njaboot maa ngi génn di dem Cerno mi lay dénk sama lépp te moo na booba day borom Daaru Muxti magu fa borom Daaru Muxti ëpp foon ab xam-xam waaye la taxoon mu ñaan ko sunu borom ba defal ko lépp di moom muy moom moo tax moom la bàyyee njaboot gi moom la bàyyee yoon wi ngir dem ci tukkeem bu barkeel boobee dal di tàggatoo ak moom bàyyee ko njaboot gi. jëli naa Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mi doon ñaareelu xalifa borom Daaru Muxti mu ni ma Sëriñ Fàllilu de nee na ma booba man maa ngi toll ci suratul Anfal ma ni ko kon ni booba xanaa léegi mu wàcc mu ni ma déedéet ndax ba ci noonu ñi dañ daan tàmbalee bàqara jëm si suuf léegi la ñuy tàmbalee naa si jëm bàqara waaye bu njëkk bàqara lañ daan tàmbalee jëm si suuf kon sëriñ bi doyloo na borom Daaru Muxti wóolu na borom Daaru Muxti bàyyee na ko njaboot gi dem ci tukki bi. mbokk yi da ngeen may topp ci juróom-benneelu pàcc bi nu wéyal rek boole gi yàlla boole Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti. defe naa ni ku nuy bàyyi xel dinu déglu mën a tàmbalee léegi di nga xam ni loolee ko woykat ba waxoon ni keroog ba da am di dem jihaad Cerno la ñëpp daa siyaar tey nag fu neex waay mu siyaar ay na gërëm borom koso ndax booba léppi sëriñ bi mi ngi woon ci loxol borom Daaru Muxti. mu dellu waxaat ni sëriñ bu mag bii doy na waar ba fob jëmmam ji def ko ñaar jee jëmm dem géej di jihaad ji jëmm des fii di koso. kon dama leen di dox dig daje ci juróom-benneelu pàcc bi ci boole gi yàlla boole Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di sàkku rek ngeen abonné tey tasaare waxtaan yi te di ko bëgg maanaam di ko aimé. maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox wala di leen dig daje ci juróom-benneelu pàcc bi di 6e épisode. mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër. yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggoog yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii
yow lañ ko andil boo bëggee ci bande yooyu mën ngaa jokkoo ak Baye Souhaïbou Diop rajo Daarul Muxti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay basse à eau di ay basse yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Souhaïbou Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti. Allah